combat boobu mooy combat bu gaaw lay doon. waaye ki nga xam ne mooy Ama Baldé dañ ko mel ne lu ko xabtal. bari na lu muy def sëñ Mouhamed andu ci ak sagoom. dëgg la kon nag li ma koy digal mooy jàpp na ne mbir mi mën naa yomb ci moom ba dégg nañ ko sax jamono ji mu waat ba tudd waajuróomu góor. waaye daal na bàyyi waat xel te dem wuti ñaan. nga xam ne jamono ji xabtal nañ ko njuumteem sax mën na koo daan. dëgg la jamono ji may wax yow nag. jëf mbokku internet Cinevox Plus ñu leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun jëmm ji la ñuy wax Serigne Mbacke borom def gis di jàmbaar ci lasaraar waaye di jàmbaar loolu ci borom xam-xam doon borom xam-xam doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci réseau yi kenn musu koo vaar kenn musu koo taf kenn musu koo wax ne ko yaa lekkoon sama xaalis jëmm la joo xamante ne internet yi dañu koy xaar bu baax a baax ndax waxtaane ak révélation yi nga xamante ne moom lay faral di def nee na Mouhamed ma ne ko naam mun ma kaay ma wax la ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé ak Franc combat bi combat bu gaaw lay doon waaye combat la boo xamante ne am na koo xamante ne bu ci moytuwul jëli bi da koy daal di bett moo wax ma ay yeneen révélation ci biir réew mi waaye nag laata loolu dama koy bàyyi mu nekk mbokku internet yi Serigne Mbacke borom def gis maa ngi lay nuyu te di la siyaara. aousu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi allasi anzala ala abdihi alkitab walam yaj'al lahu xiwaajan qayiman liyunsira ba'san sadida min ladunhu wa yubashiral muminin. Serigne Mouhamed maa ngi lay delloo ab nuyoo te di la siyaar. te di la ñaanal jàmm waaye di ko ñaan ci réew mii di Sénégal. di ko ñaanal mbokki jullit yëpp ak fu ñu féete waaleykum salaam wa rahmatullah. macha allah Serigne Mbacke borom def gis ngay jàmbaar loolu saa su ne heure bu ñu seqee yow waxtaan askan wi di la laajaat tey nag ñu fas yéene seqata yu waxtaan bokk na ci actualité booba nga xamante ne nee nga Mouhamed man la naam nga ne dinaa si def révélation bi yéeme ni combat bi nga xamante ne moo xew ci diggante Ama Baldé ak Franc Serigne bi ñaar ñooñu xiifante chaque jour fu ñu daje daal di xeex nan ngay gisee ñaar ñooñu en tant que borom xam-xam en tant que koo xamante ne day daal di ñaan. waaw Serigne Mouhamed mbir yooyu nag man duma bëri ak di ci wax sax. waaye nag àdduna suñ borom dafa dogal ne sama lépp daa tënku ci alxuraan. te réew mii di Sénégal de suñ borom may na ma ci loo xam ne li mu wax ci alxuraan rek. wa in kuntum fii raybin mimma nasarna ala abdina faatu bi suratin mislihi wad'u suhadaakum min dunillah in kuntum saadiqin waaye fa in lam tafxalu walan tafxalu maanaam suñ Mouhamed ci alxuraan lay xoole di gis ci mbiri doomu aadama yi lu bëree bëri. dëgg la ñaar ñooñu nga xam ne nag ñoo war a bëre Ama Baldé ak ka ca des ki nga xam ne moo di Ama Baldé daal sëñ Mouhamed li ma lay xamal ci combat boobu mooy combat bu gaaw lay doon. waaye ki nga xam ne mooy Ama Baldé dañ ko mel ne lu ko xabtal. bari na lu muy def sëñ Mouhamed andu ci ak sagoom. dëgg la kon nag li ma koy digal mooy jàpp na ne mbir mi mën naa yomb ci moom ba dégg nañ ko sax jamono ji mu waat ba tudd waajuróomu góor. waaye daal na bàyyi waat xel te dem wuti ñaan. nga xam ne jamono ji xabtal nañ ko njuumteem sax mën na koo daan. dëgg la jamono jii may wax yow nag ci ñaar ñooñu moom làmb jooju li ma la ciy wax mooy. waaw képp koo xam ne nii ëpp nga mystique rek. mën naa ne yaay gañe làmb jooju. dëgg la ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ne wallazina jaa'u bi siddiqi wa saddaqa bi ulaa'ika humul muttaqoon. am na mbir yoo xam ne fii ak jege si wut rek. wax ci lu wér du mën a ne rawatina wàllu làmb. dëgg la ndax làmb dafa tegtale si sarax sëñ Mouhamed. làmb nag man li ma ciy wax bëriwul waaye suñ borom de xamal na ma ci loo xam ne. wallaahi na xasim. sarax yi ma ciy joxe képp koo xam ne déggante nga ma ceeg man. ba ma defal la ko Serigne Mouhamed. ci kattanu yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. da nga ci amee ndam. ndax bëri na Serigne soo xam ne ñoo ngi wax ci wàllu làmb. lii tax ñiy juum mooy maanaam làmb bala nga cee wax rek war ngaa xaar bañ ne la. maanaam des na ñetti fan. wala ñeenti fan. ndax foofa ngay xamee que gàddu ndam li dëgg-dëgg. waaye képp koo xam ne yaa ngi tëb di teel a wax ci làmb rek. maanaam da nga juum. ndax man amila saalihan min shakrin aw unsa wa huwa mu'min. ak julli lépp lu muy wax rek xul xaq walaw kaana muran na ko lal ci dëgg. waaye daal làmb ju bëri gàllaaj la ki nga xam ne moo di Ama Baldé it xul xaq walaw kaana muran. dañ koo xabtal lool na jugaat tey ci boppam. loolu laa amoon lu may wax ci ñaar ñooñu sëñ Mouhamed. macha allah. ayca da ngay borom xam-xam moo tax actualité bu ci am benn sax bu dee benn la dinañ la ko daal di laaj doog a dugg ci xam-xam waaye sëriñ bi dañuy ñëw nag li nga xamante ne moom mooy sa domaine ndax nag wax dëgg fa actualité bu ñu ko toppee duñ fi daal di jóg waaye yow da ngay koo xamante ne doonte doo ci wax mënul ñàkk nag nga daal ci xuus tuuti rek waxtaane li nga xamante ne moom mooy laa biir li nga xamante ne moom mooy askan wi waaye sëriñ bi dañuy ñëw nag ci ñaan te bu ñu nee ñaan mënuñu koo tàmbali te duñu wax seet sëriñ ci seet mu mel ni koo seetal mu mel ni da ngaa dëkk ak moom bari na sax ñu bari nee nañ sax seet dafa mel ni du seet goo xamante ne seet goo jàngee ci réew mi la sëriñ boobu seet googu seet lu mu doon ak looy seetee. waaw sëriñ Mouhamed. suñ borom dafa wax ci alxuraan ne maa faratnaa fi kitaabi min shay'in. téere bi yàlla bii nga xam ne daal. moom la seexul xaddim wax ne kitaabun bihi narjoo. minallaahi rahmatan. wa narjoo bihi dunya wa uxra. minal karbi. alxuraan. mooy njëkk sëriñ Mouhamed.
te mooy mujj. dëgg la alxuraan moo mat a jàpp ci àdduna. waaye moo mat a jàpp ëllëg yawmal xiyaam alxuraan daal. mooy loo xam ne sëñ Mouhamed. dafiy sax du fi jug mukk. dëgg la seet nag ci alxuraan lay seete. ci alxuraan lay seete. seet moom sëriñ Mouhamed li ñu wax ci tabixa yi doomu aadama yi. waaw moo xam xawaa iyu. waaw maa iyu trabi yu. waaw tabixa yi nit ki tabixa bu mu ci yor. waaw ci lay sukkandiku wax ko ciy mbiram. loo xam ne dara du ko dindi. dëgg la seet moom sëriñ Mouhamed. waaw suñ borom subhaanahu wa taala may na ma ci loo xam ne. wallaahi alazim danaa seetal nit ba noppi sax. mu yëkkatiwaat xéewal gu tool noonu jox ma ko. waat ci yàlla ne ma sëgg seet gu mel nii ma ko seetal. dëgg la man sëñ Mouhamed dama doxut ci caaxaan nu ma nekk fi tàndatu naan la dañ déedéet. dinaa seetal nit ba buñ ko liggéeyoon ma wax ko ne ko dañ laa liggéey ci béréb sàngam. seetal nit ba sarax bi ko tee dem ma wax ko. waaye seetal nit ba lépp luy gàllankooram. dinaa ko wax mu def ko su ko defee ci kattanug yàlla suñu borom. dina am li mu bëgg ndax wakafa billahi wakilan. nit ñi nañ delluwaat ci alxuraan mooy lépp. dëgg la li des nii sëñ Mouhamed mbiri àdduna la rek. wallaay waaye alxuraan ji daal képp koo xam ne jàpp nga ci. wallaay sëñ Mouhamed sëñ borom subhaanahu wa taala dana la ci wan yoonu leer. seet nag moom sëñ Mouhamed. waaw seet gi may seet moom ci alxuraan lay seete. te képp koo xam ne seetal naa la dinaa la wax loo xam ne dara du ko dindi insha allahu rabbi. macha allah ayca mi ngi noonu mënul ñàkk ñu daal koy waxtaanee waaye nag wax dëgg fa yàlla doo sëriñ boo xamante ne da nga yem ci seet rek ndax koo seetal ku ne nee nga Mouhamed ni dinaa ko ñaanal sëriñ bi nag balaa may ñëw ci loolu damay ñëw ci nopp gi nga xamante ne àdduna gépp moom lañ la xamee muy noobu kànnaar gi nga xamante ne jamono ji gis nañu maara bu ne di wax ci li nga xamante ne moom mooy noobu kànnaar gi ku jug rek ni kànnaar gi te bu ñu nee kànnaar gi sa jëmb ji moo tax sëriñ bi noobu kànnaar googu nga xamante ne ay célébrité sax dañu la koy daal di publicité lu mu doon sëriñ Mouhamed noob gi moom di kànnaar bi réew mii di Sénégal xaw ma luñ umpaleeti waaye kànnaar bii bokk ci ndax walillahi xaybu samawati wal ard wa ilayhi yurjahul amru kulluhu suuf si ak asamaan si sëñ Mouhamed nañ xam ne borom bi subhaanahu wa taala def na ci ay xam-xam yoo xam ne yu wuute lay doon noob nag li sëñ borom wax ci alquran ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna góor ñi ak jigéen ñi sëñ Mouhamed borom bi dogal na ne dañoo war a ànd ci wàllu sëy moo tax mu wax ne dañoo mel ne ay yére kenn mënut a ñàkk moromam waaye noob gi képp koo xam ne noobal naa la ko dama la koy garantel si 3 fan soo gusul wala li nga ma jox su ma la joxee kànnaar bi gusoo li ma la wax indiwaatal kànnaar ma dellool sa xaalis loolu lu leer la moom noob gi ba nga dalee wax ba léegi da yaa ngi koy wax ba xam mos am kenn ko xamante ne delloo seen ab xaalisam sëriñ Mouhamed noob gi de maa ngi war ci màggug yàlla gi wallaahi alxasim dama koy jox nit mu boolewaat maag ay nit dama koy jox nit ba noppi mu yëkkatiwaat xaalisam jox ma sëriñ Mouhamed doxuma ci ay caaxaan fa in tawalaw fa xul xasbi allah laa ilaha illa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul xarsil xasim dëgg la yàlla lay jiital ci lépp ndax moom te yàlla moom mooy borom aras dëgg la yàlla moom mooy buur bi nga xam ne ëllëg danaa taxaw ci kanamam kon nit jëraluma may wax loo xam ne du dëgg dëgg la noob gi képp koo xam ne noobal naa la ko wallaahi alxasim 3 fan soo ko amee di nga am résultat bu dee nag li nga xam ne suñ borom da ko wax ci alquran ne qul uhiya ilayya innahu stamaa nafar min al jinni fa qaalu inna samina quranan xajaban yahdi ila rusdi fa amana bi wala nusbi rabbina ahadan bu dee rab daf la jàpp dama naa bu ma xoolee bu dee góor ki amee rab wala ku jigéen ki 2 fan laa la koy garantel moom mi waaw xul xaq wala kaana mu doon man dëgg rek sëñ Mouhamed ci laay dox dëgg la waaye noob gi ba ma ko indee ci réew mi di Sénégal waaw defe naa ba léegi jàmbati noob moom ak nit ñuy jël xaalis nit ay nit di ko lekk di naxaateeg yooyu jeex na fi tàkk dëgg la man sëñ Mbàkke damay mën a liggéeyal la gusoo ma dellawaat la sa xaalis nga gis alhamdulilah te sëñ borom defal na ma ci sutura soo xam ne masha Allah ba ma ko dalee joxe nit ba léegi masha Allah wallaahi naa sim nit woowaatuguma ne ma sëñ bi kànnaar bi gusuma li nga moo xam masha Allah alhamdulilah sëñ Mouhamed masha Allah waaye sëriñ bi jaaro yi nag mu dugg si jaaro yi nga xamante ne da nga koy faral di joxe ndax jaaro yi tamit ay jaaro yu doy waar la de sa jaaro yi waaw sëriñ Mouhamed waaw xam nga nit dafa nekk koo xam ne nii ku ndax suñ borom dafa wax ci alquran yaa ayyuhal lazina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an sikrillah wa man yaf'al shaalika fa ulaika humul xaashiruun suñ borom nee na baa alal ji ma leen jox baa njaboot gi ma leen jox du tax ngeen wan ma ginnaaw yéen nit ñi bañ maa jaamu man yàlla dëgg la moo tax suñ borom tegte lawaat ne walan yuxaaxirullah nafsan isaa jaa ajaluha wallahu xabirun bi maa taxmaloon sëñ Mouhamed jaaro bi képp koo xam ne jox naa la ci saaru alquran wi nga xam ne moo ëpp bayre nga xam ne suy na li naa si xubbu saawati mina nisaa wal banin ci laa koy liggéey mu ànd ak cangat moom jaaro bi jaaro bi ku ma ko jox nga takk ko weer sëñ Mouhamed gusoog yokkute ci say mbir indiwaatal jaaro bi ma delloo sa xaalis waaw sëñ Mouhamed man alquran rek laay jëfandikoo dëgg la lu leer naññ ci laa ne doxuma ci caaxaan campagne ma kenn ngir ma wuy si ma xam-xam laa yor dëgg la jaaro bi képp koo xam ne jaral na la ñu jëflante ci wallaahi laasim da nga sut sang maas
moom jaaro bi moom jaaro bi sëñ Muhammad ndax isxaala Yuusuf li abi yaa abat inni raayta ahada xasara kawkaban wa samsa wal xamra raaytum li saajidin yonte yàlla Yuusuf meloon na te ca doomu baayam ya ab jant wala weer ba tax na mujj doomu bàyyi di ko soxore ba jafe-jafe yi ko dal lépp dal ko waaye jaaro bi képp ko xam ne yaa ngi ci famille ma jox la ko da nga mel ne ab jant ci ñoom ba noppi day ànd ak kaaraange du jaarub kese moom jaaro waaw ndax tey buñ xoolee jaaro bi nga xam ne day mooy per bu maroo bi moom kaaraange la waaye du cee ñaar yëpp bu ma la joxee bii nga xam ne ubbeeku la moom it day ànd ak kaaraange ak boppam ndax jaaro bi ay cangat lay àndal ak yooyu takk du jaarub kese bu ma lay jox dëgg la lu naqaree am ci man la nag waaye képp koo xam ne am nga ko waaw wallaahi naa si moo xam nga yor place di jaay wala ngay nituk àdduna bëgg a siiw billaahi wallaahi wa taala dañ la dégg te da nga am kaaraange ku la laal dana ko réccu insha allah masha allah ayca jërëjëf jëmm ji la ñuy wax Serigne Mbacke borom def gis di jàmbarloo ci alxuraan waaye tamit di jàmbarloo ci wàllum lasraar jëmm la joo xamante ne alxuraan képp moo ko daal di ñor ndax ñun moom wax dëgg feel xam nañu ko te fréquenté nañu ko waaye sëriñ bi wax dëgg feel tey ñoo gis beneen affaire boo xamante ni dafa yéeme loo xamante ni da nga ko doon nëbb ci yow waaye tey da nga ko génnee waaye mu doon loo xamante ni wax dëgg feel tey la ko internet di njëkk découvrir muy samp gi nga xamante ni wax dëgg feel samp kër la sëriñ bi loolu lan moo tax tey nga am yëg ak envie pour bëgg ko génnee. waaw sëriñ Mouhamed. xam nga doomu aadama yi baree bari. dañuy liggéey seen alal. yor place ndeysaan di juga ka daanu ba mu taxaw. ay saay-saay jaar fa. dëgg la yàq sa alal jooje. ndax bàyyiwuñ xel wa yawmal xiyaamati taral lasiina kasaboo ala llaahi wujuuhahum muswadatan ay laysa fii jahannam maswan lil mutakabbirin ñoom de bàyyiwuñ xel ne danañ taxaw ci kanamu borom bi. waaye béjjën bi képp koo xam ne jox naa la ko. nga def ko sa digg place. sa alal du yàqu. te sa alal jooji du tàkk. waaye sa alal jooji sëñ Muhammad. wallaahi al-aziim. ab saay-saay du ko mën a jël. moom mi waaw kay moom béjjën bi. moom béjjën bi waaw bu dee kër yi ma jox la nga suul ka fa. waaw sa alal moo xam ak jur nga yor wala loo mën a yor. waaw wallaahi al-aziim ku fa dugg di jël jur googa. waaw da nga ko fa fekk. moom mi béjjën bi sëñ Muhammad. lii xam-xamu cosaan la sëñ Muhammad. dëgg la wallaahi al-aziim yërëm doomu aadama yi waaye xam-xam yi sax bëgguma di ko teel a génn. waaye nit ñi dañoo sonn sëñ Muhammad. dëgg la ndax ñu bari seeni alal mi ngi tàkk. dëgg la du asaar. ñu bari ñoo ngi tëdd ba guddi ñu dajji seeni place. ñu bari ñoo ngi yor ak jur sëñ Muhammad ñu koy jël. dëgg la waaye béjjën bi képp koo xam ne am nga ko. wallaahi al-aziim suul ko sa biir kër bu dee sa place nga def ko ca digg place ba. sa alal ñoo ngi na kenn mënatu ci dara. insha allahu rabbi. masha Allah acca mi noonu Serigne Mbacke borom def gis waxtu xam naa mi ngi xàcc daal di jëm ci jeex daanaka dañ koy ñëwee ci sunguf si nga xamante ni sunguf seytaane la wax dëgg fa la muy sunguf soo xamante ni àdduna bi yëpp xamee nañ ko si yow sunguf si lañ koy daal di tëjee sëriñ bi balaa ñu ñëw si li nga xamante ne mooy sunguf ngóor gi sëriñ bi sunguf si laa bëgg nga waxal ma si lu doy waar parce que nag àdduna gi yëpp xam nañ ni sunguf si moom yow yaa ko fiy joxe moom masha Allah. sëñ Mohamed. nit ki nga xam ne nii. waaw rab daf koo jàpp. wala ki nga xam ne bañ nañu jabar ko liggéey ko. ki nga xam ne dafa yor alalam ju bari ba tey. ki nga xam ne dafa siiw ñuy tudd turam fu ne. ndax suñ borom dafa wax ci alquran ne tabaaraka allasi bi yadihil mulku. wa huwa ala kulli shay'in xadir. dëgg la allasi xalaqal mawta wal xayaat. li yablookum ayyukum ahsanu xamala. masha Allah suñ borom mooy joxe nguur. te ñu bari nag danañ am ci seen biiru askan. dëgg la ñi leen di xeex. ñu bari sëñ Muhammad ay laago dal na leen. ñu bari tàggoo nañu ak seeni xel. ñu bari sëñ Muhammad yoroon nañ xëy. sëñ Muhammad boo leen gisee ci mbedd yi yërëm leen. te loolu du asaar. sunguf si képp koo xam ne yaa ngi koy suuroo. waaw ku la liggéey. liggéey ba dellu ci kawam. te lu mu fekk ci yow sëñ Muhammad sunguf si ci liggéey. waaw dana ko dindi ba mu set wicc. képp koo xam ne sax rab daf laa jàpp nga tëdd fa nga tëdd mënoo jug. waaw boo suuroo pommade bi sëñ Muhammad. waaw balaa jeex nga doxi say soxla. waaw sëñ Muhammad man lu leer naññi laa yor. waxantuuma lépp lu may jox nit rek. sëñ Muhammad bu ko defee gis ko. ndax man dama xoolut nit ñi sama digganteeg sëñ borom laa xool. dëgg sama digganteeg sëñ borom laa uqsimu sëñ Muhammad bi yawmal xiyaam wala uqsimu nafsin lawaama. bis boobu danaa fa taxaw nit ñi jëraluñ ma di wax leen lu dul dëgg. waaye wàllu ñaan dama jug ngir dimbale nit ñi man sëñ Muhammad. jamono ji foofu laa toll ak doomu aadama yi. ndax nit ñi sonn nañ. te nit ñi mënuñoo ñàkk a ñaandu. ndaxte alxuraan suñ borom subhaanahu wa taala da cee joxe ay tegtal yu leer. dëgg la daal di wax ne alxuraan mooy delluwaay bi gën a wér. ndax kitaabun karimun min karimin mukarrimin ku fittu bil ahdaa wa sanba wa shirka nañ delluwaat ci alxuraan Serigne Mohamed. macha allah ngi ci incha allah. macha allah jërëjëf mbokk internet yi daanaka loolu moo doonoon waxtaan bi wax dëgg fa yàlla sungufu ngóor si nag sungu la soo xamante ne nag mënu woon a ñàkk waaye temps bi jeex na xanaa kay nga daal ci communiquer tuuti rek ñu daal di wàcceel ak moom émission bi te nga tàggatoo waale ndax wax dëgg fa yàlla waxtu bi daal di jeex Serigne Mbacke. waaw Serigne Mohamed. sunguf si. ci wàllu ngóor lay dox. ngóor waaw ñu baree bari ñoo ngi jàmbat. waaw lenn nag loolu moom ñu ci bari traitement lay doon.
nga xam ne ñoom ne ndoxum cité mën na jàpp nit dëgg la ba waral ngóoraam buy sëy ak son te nañ xam ne jigéen ñi dañ leen amal ay àq dëgg la jigéen ñi dañ leen amal ay àq ndax li wax sànq rek xun na libaasun lakum wa antum libaasun lahunna jigéen ji nga xam ne bàyyi na këri waajuram ñëw ci yow àq ji nga ko amel dafa bokk ci bu ngeen dee jaxasoo àq jooju nga matal ko dëgg la ginnaaw ba li ko war lépp nga def ko ba pare dëgg la waaye sunguf si moom suñu Muhammad waaw képp koo xam ne am nga ko def traitement bi waaw juróom-ñaari fan wallaahi lancim nga tàggoog néew kàttan nga tàggoog néew kàttan man traitement laa lay jox juróom-ñaari fan boo tàggoowut ak néew kàttan waaw del si waatal bu dee pomade bi jeex na sax ma delloo sa xaalis masha Allah aca jërëjëf mbokk internet yi loolu moo doon waxtaan bi ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mbacke borom def gis muy jàmbaloo ci wàllum lasraar waaye tamit muy jàmbaloo ci wàllum xam-xam sëñ waxtu bi daan nay jeex la ngay daal di tàggatooy waaw Serigne Mohamed waaw xanaa di soññaat mbokk yëpp rek ñu bàyyi xel ci ëllëg yobal xiyaam te sëriñ si mbokki sëriñ si it sëñ Mohamed ndax sëñ Mohamed jamono ji doy na waar ñu bari ñoo ngi jël seen xaalis rawat ñu nekk bitim réew ndeysaan di ko dugal ci te dañ xam ne isaa sulsilati lardu silsalaha wa axrajati lardu asxalaha wa xaala linsaanu malaha yow mi sibtu xaddis axbaara bis dana ñëw ñu taxañ suuf si ak mboolem ñi fi nekk ñëpp taxawal suñ borom taxawal leen ca kanam atte nit ñëpp wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda bis boobu du asaar te képp koo lekk alalam xoo anfusakum wa ahlikum naar boo ko fayut adduna na nga ko fay ëllëg yawmal xiyaam kon wàllu ñaan jërut naxe man nga sëñ Mohamed defal wax lu leer nañ nit ñi dégg ko munoo demal nga seeti leneen ñaan rek du liggéey dëgg la nañ bàyyi xel bu baax a baax tawil lanaa xubrana shahir lanaa badanan wa hab lanaa rusda wa tawfiqa yallaahu wa dammiran kulla ahdaa i tuddiiru binaa xablal wusooli lanaa yallaahu ñaanuk sëriñ Tuubaa googu gën naa jotale yàlla nañu suñ borom dugal ñun ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullah aca jërë ngeen jëf mbokk internet yi loolu moo doon waxtaan bi waaye tamit di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen i waxtaan ak yeneen i kilifa di leen jox nag di daje incha allah rabbi suñu internet yu yaatu yi di leen jaajëfal merci beaucoup jaajëf